ko tudd di ko tudd ba ci xatta baata allahu minna ilay xatta baata allahu ilayna rasulan minna waaw mu ne waaye nag le médecin bi gën a capable te xam nu muy faje la ñu yàlla booleel te mooy Muhammad waaw waaw ma defa ni kon nag bilan yooyu du fi jóg wàllu lislaam bi dafa am bilan wàllu tariqa bi am bilan wàllu kër gi am bilan xadara bi ci boppam am bilan mustarshidin am bilan yooyu yëpp nag dafay laaj bilan bu ci nekk ñu traité ko ba xam lu ca war ak lu ca warul bu ko defee rek ñëpp taxaw mag ñi taxaw ndaw ñi taxaw góor ñi taxaw jigéen ñi taxaw waaw bu ko defee kon nag dama am sama benn cousine bi soxna Ndey Maram waxee ba noppi mu ngi doon tàllal loxoom pour ñaan baroon di soxna Woore Faal yaayam di bàjjen ci ñun waaw walla sax yaayam di maam ci ñun ay ñaar yëpp mën na nekk fa tabarakallahu ma jox ko mu jël kàddu résumé rek li mu bëggoon a wax bu ko defee ñu seet nañu clôturer man xam naa ni nit ñi gis ba nii rek moom lañ doon soxla ci bés bi waaw maa ngi koy wax yaay ci suba man ko yàlla xam na ni dama sawar di bind rek waaye nit ñi soxlawuñu sax bind bi waaw naa ñëw ak sama grand boobu tukulóor rek waaw ñu ni waaw ma nga nee rek jeex na pour ñoom waaw ndeysaan ndax rek xéer ndeysaan léeg-léeg dafa am fu jamonoy toll lu ne ngay dégg bu ko defee sa fit du toog daloon nañu ci góor gi am jamono boo xam ne lu ne nit ñi wax nañ ko góor gi dafa lii góor gi dafa laa ñi naan waa bët yi gisatul lu ne wax nañ ko góor gi ba mu ñëw gàmmu Sëriñ Abdou keroog bi mu ñëwee ñëpp a dof waaw waaye am na ci ñoo xam ne ba léegi gëmuñu li nit ñi wax de am ci ku ko bind benn note naan ko ndax danga wàññi sa moustache mu liir note bi ba noppi ne kii day laaj ndax dama wàññi sama moustache waaye fekk ne da doon seet ba xam li ñuy wax dëgg la am déet waaw pour wax la rek doomu aadama mel noonu te dafa am ñoo xam ne duñ lay yéene jàmm dañuy bëgg jaxase sa xelu njaboot lu ne ñu génne ko wax ko waaw boo defee njaboot yi seen xol woyof ndeysaan dootuñu toog waaw moo tax buñ la gisee nii yëg nii rek jàmm ngi am ñoom pour ñoom yëpp baax na waaw moo tax na kon nag ñu ñaan yàlla sutura rek te ñaan yàlla tawfiq bu ko defee soxna Ndey Wore nga jël kàddu bi bo Cheikh ay ca bo borom ida waqaatil waaqia bismillahi rahmaani rahim sëriñ bi maa ngi leen ziyaar si Malick di la ñaan nga nangul ma sama ziyaar xam naa man de dama la namoon lool waay munu ma woon bëgguma woon sax wax dara tey mais Serigne Ndiaye moo ma ni yaay yow de lii ma dégg ñu koy wax moom ngay dëggal toujours ci sama nopp parce que dama am habitude suba su nekk damay waxtaan ak moom dama koy wax toujours ni ko ne nu ñaan yàlla mu sàmmal ñu sunu pas-pas ci yow amuñu ku dul yow man de bugguma ku dul yow xaw ma it ku dul yow ma wax la ni la
ma delluwaat ci rek xam naa sama doom bu góor bi daf ma ni xanaa Sidi Fagay Demba ma ca Joal mooy seen vedette maam ma ne ko kon tey bu ma janoog sëriñ bi ba am occasion duma ko wax moo tax ma ni la Babaak Mali Ndiaye Diallo Diop Fatou Diop ma ndaw Diop ma ndaw Assama ji Yacine Ahmed ma ca def jigéen ju baax ju ñuy wax Roqaye Ndiaye mooy sa maam xar yàlla siidee ko jur xar yàlla siidi njare baye ko jur njare bay xar jata sekk taya saara ko jur taya saar sata sàll ko jur sata sàll mbase jaaye ko jur mbase njaaye caatum ay meeru yu mbéjee sëriñ bi bira jab ji sa maam moo yori woon lat kodd basin taajaan kooku buur biram jéeme kumba bira yemb ma jigéen mi des mbaaw lat ko doy rakkam dafa falu tuuba falu buur ba jolof falu bumi ba ca nguraan lat kura ñeeme njaay moo bokkewul ak lat samba biiga njaay ca njaajaan biraru ba nga ngaru may saa nga xam sarama xond baayam alasaan jaw kumba xariba xari kumba ak xari kumba ak mantaraman ba ñit mari déggan musa jooba nga ci sincoor bi ci ndar sarlu sak faraa ngi ci sincoor bi ci ndar ay sa njaaga ngi ci Podor awa selemaan nga ci seng gi ci gede ma ndaw ba xaw nga ca gaaya selemaan nga ñandaan selemaan mu ma ndaw nga xaay nding Amadou Sarr Rosso si dégga Medina Xaaso asu sëy mu apply sëy nga Medina Xaaso ak Aminata sëy mu apply sëy ma ca Medina Xaaso léegi yaay daanu nag ndax waalo la waa na daanu moom lay xaar mu daanu Marème Ali Boye nga ca gaaya ndari Ali Boye nga coofi Roqaya Ali Boye nga Louga mare di taw Baba Njare Mbay de mu nga caaka njaay mandaw Baba Njare nga paaka njaay Souleymane Thiatum Baba Njare nga xaay Penda Demba Aw Fall Madi Njaay Jàlloo nga caaka njaay ñu ne waa góore ay sa njaag ak Maxtaar njaag ak nañ si njaag nañ seedi ndeyu sëddeex lam tooro ma ca gedde lam tooro sëddeex moo jur Amadou Sall lam tooro mu bañ palmaan nangu njoor bañ gàcce nangu dee ñu tàdd yolu yu bu betuwaar uufale ko ndeyam ju ñu naan Fatou Diop Mari Seck kooku am na Diop dialogue ma doo Souleymane Astama Dieye Yacine Ahmed ma ca def am na Mayee Jaañ Demba ak Tabara Jaañ Demba maam Farba Yacine Jaañ Demba jëw li ñu gaan jool yaa boobu sëriñ bi dama nu dundal si Malick sëñ Moustapha dundal si Malick dundal ba mu yàgg sa dund am na njariñ man de yow rek laa bëgg yow rek laa xam bëgguloo ko sama njaboot yàlla na sa jàmm yàgg Malick ak Abdou Fama waaye mboose mii xaw ma nu ma koy def ak yow fu ma laale sa maam mu jox ma am wala bu diis tey nag la mu oor la tekki kenn musul gis lii coxeel bi ma am ci yow xam naa ni moom am na bu ko raw ci yow si Malick yàlla na ñu yàlla may kenn jàmm. mu mel ni loolu mooy xam li nga am lan la waaw yéene bu rëy rek waaw moom Xalifa Babacar waaw mooy mu delloo boppam li mu doon rek summa anaba ji wala delloo boppam waaw mu mel ni ku am jom comme moom nag loolu ngay def waaw am sa bopp rek te bañ topp sa bopp waaw ba defee kon nag ah Enfin prendre le temps de lire et de s'informer véritablement. Détente, loisirs, l'actualité.
ay xibaar yu wóor ak ay journalistes yu xarañ. Aimez l'actualité avec les plus belles signatures du Sénégal. waaw waaw xam naa lu dul doy loo ca am doy na nit ñi dañu sonn te naaj wi sonalu leen mbooloo bi sonalu leen yéene bu rëy rekk moo leen sonal moo tax li Malick wax wax dëgg yàlla fëgg ni seen dënn ñoom ñépp wax dëgg yàlla waaye maa ngi gis El Hadji Ndiasse fan yii te mu àndal du nit waaw ndeysaan te mu nga may wax ni ma du ku dëkk ci àdduna bii ka dëkk ku dëkk foofa la lay ndeysaan mu ñëw indi ko ba ci man ni ma boole naa la ak moom ndax lii mu lay wax man mënuma ko répété kon àndal ak moom ngeen wut fu ngeen taxaw rek li mu lay wax mu wax la ko mais boo gisee nit keeg tolluwaayam ci ngay xam ni loolu dëkkul ci biir àdduna ndeysaan baat yi may wax it xam naa ni du baaxu baatu àdduna waaw ma xam ne rek ñoom it fa tabarakallahu seen yéene yi ñu nga ca jamono bu nekk ndeysaan waaw di sonn rek duñu am jàmm waaw ndax yal na yàlla mottali yëpp yàlla yokk sutura yi te yàlla yokk taxawaay yi tabaarakallahu kër jëmb moom loolu boo ma ko waxul woon it xam naa ko man maa gëm ni kër jëmb bokkuma ko kenn waaw yéen ñi fi El Hadji Ndiasse bàyyi itam waxuma la yéen ñi ay doom sax mais ba ci Mansour Mbaye bii ñoom ñëpp seen buum mu ngi ci sama loxo waaw wa tabaarakallahu kon nag yal na yàlla mottali yéeneem ci yéen mottali sunu yéene ci yéen mottali yéene góor gi ci boppam ci yéen ñëpp insha allahu yal na ko yàlla mottali kon nag xam naa moom ñaan du doy ni ngeen may ñeewante noonu laa leen di ñeewante yàlla xam na ko ni ngeen di toogee seen ruq mu mel ni seen xol dafa tooy noonu la may dale mayit wax dëgg yàlla waaw ak ñi ma ci mën a waxal rek nag laa ciy waxal waaw
waaye incha allahu li Cheikh Tidiane ba nga waxoon rek incha allah aminin wa muhalliqina ruusakum wa muxassirin wallaay ndeysaan keroog wax na ko avec benn quiétude ni yàlla rek moo fi nekk waaw mais ñi xam nañu mais ku xamul waaw loolu rek moo fi nekk ba tax na kon nag yeey ñëw a ngay ñëw wala sawfa yu'tika rabbuka fa tarda du dëgg ndeysaan wala sawfa yu'tika rabbuka fa tarda de wallaay ndeysaan du dëgg kon nag danañ ko bàyyi xel rek moom bàyyi nañu xel dafa tolloog nit boo xamee loo xamul yow yaay tey rek yow yaay tey rek nga am na lu nga xam ni war ngeen xam ni ndegam njaboot yi gën a woyof ñoom lay joxe ndigal ñu taxawu leen ci lépp parce que Sëriñ Pape Malick Sëriñ Pape Malick li ma séq ak moom dafa ëpp dama tolloog nag góor gi daf ma fiireek àdduna yépp loolu ngeen xam ko waaw yaa ngi nii keroog ba la góor gi wooloo yow Serigne Ndiaye te ni la li ma ko jur taxul waaw li ma ko jur taxul waaw wax la yamu la wax yépp waaw ni la kon nag na ngeen taxaw jàppale ko ma dafa dekkoon nag loolu man sosuma ko dama daan dem ba bu ñu amee audience maak moom damay triste wax naa ko yaay bii ma ne ko góor gi bu ma ko daan tàggu voyage danaa dem ba bëgg a bàyyi voyage bi ndax day dem ba mel ni ku ma bëgg a jël boot ma yóbbu ma voyage bi delloo si ma billaahi wal kitaab ndax ñeewant rek waaw ak li mu xam waaw waaye nag sutura yàlla bu ko defee rek moom it sunuy ñaan ci moom mooy dellu siwaat ci ñun ko defee rek ñu bañ ko di fàtte di ko ñaanal ñu nit fu ñu tollu leeram ak barkeem fekk ñu fa insha allah ñu ngi sant ñépp nag ñu nekk fii ak ñu nekk étranger ak su Europe yeeg ak su Afrique yeeg ak su Amérique ñépp tabarkalla ku ne la mu man moo ngi koy def ci jàpp ci liggéey bi ci sant ñu nekk Enfin prendre le temps de lire et de s'informer tout le monde parce que am na loo xam ni yombul bu ko defee ngeen ànd liggéey bi bis bu ñu demee ba jamono yaatu ñu waxtaan ci seet nu mu gën a rafete waaw bu ko defee ñu encouragé ñoom maam ndax yéen lañuy seen doom man sama sëtu sëriñ lañ waaw bu ko defee ngeen taxawu leen assisté leen ñu mottali seen yéene mottali waale seen bos insha allahu waaw wa tabarakallahu Pape Cheikh Sarr bii
dama dégg na mu defee keroog ci dëju sëriñ Pape Malick bi te mooy bi ngeen ñëwee ñu ni du ngeen dugg te moom mu génne ni bu ñu nee waa kër sëriñ Moustapha du ñu dugg te man ci waa kër sëriñ Moustapha laa bokk kon man ma génn na mu defee rafet na te loolu la gëm fa tabarakallahu mënul gëm leneen waaw léeg-léeg bu may waxtaan ak moom du ñu sax yeggale waxtaan bi ndax jooy yu metti waaw mu ñëw ba ci man ni ma ñoom maam Cheikh ñii ak ñoom soxna Fatima ñii ak ñoom maam Babacar ñii jàppewuma leen ay doomu nijaay samay kilifa laa leen jàppe waaw mu ne kon nag nga ñaanal ma ci yàlla defal ma ci sama yéene waaw wa tabarakallahu ko defee kon nag yàlla yàlla sàmm yépp yàlla yàlla taxawu ñépp ñi ñëw ñépp yàlla yàlla gunge leen ba ñu dellu fa ñu jóge woon ñu indi ay tawat yàlla yàlla defal leen shifa yàlla defal leen tan ñoom ñépp ba ñu dellu condition ya ñu nekke woon yàlla defal leen ko ba ñu taxaw ay ya ñu bëgg wa tabarakallahu kon ñu ñaan oustaz Cheikh mu ñëw jël liste bi. Détente, loisirs, l'actualité. ay xibaar yu wóor ak ay journalistes yu xarañ. Aimez l'actualité avec les plus belles signatures du Sénégal. bu fekkee ni mbokk yi yeewi nañu na ñu seet nu ñuy def rek incha allah loolu la ñu ñëwoon rek wax ko ñaari kàddoog ñett waaye li ñu leen fi wax da ngeen ko téye du ay xuloo ay engagement la waaw kenn ku nekk def la mu war a def jàpp la mu war a jàpp lu mel noonu di lay yóbbantee Samba mu wax la ma wax tom bi ñoom Oustaz Baba leeral ay xibaar yu gaaw te wóor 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 yi nga xam ne ay groupe privé lañu tey def seen yéene leeral ay xibaar yu gaaw te wóor ñu jottali leen jant yi incha allah xam naa kon bala ñuy ñaan ñu yeggale yóbbante yooyu bàyyi Oustaz Cheikh mu liir liste bi après le reste incha allah ñu mottali ko waaw. kon ginnaaw bi ñu sante yàlla bu baax ci bëccëgu tey bi kàddu yi Xaaj Malick Mbaye wax yóbbaale ñépp luñ ci naroon a teg dañuy rekk liir listu personnalité yi nga xam ne ñoo teew ci jataay bi di dellu ci famille bi ñu ci tudd maam Cheikh Ahmed Tidiane Sy Moustapha maam Babacar Sy soxna Fatima Sy
maam Cheikh Ahmed Tidiane Sarr, soxna Adja Fay Si, di leen ñaanal yàlla yàlla taxawu leen yàlla gunge leen ci mission yi te yàlla téeñal leen. soxna Kinde Si bu Tiwaawan moom it ngant moo ko tee ñëw waaye yabal na soxna Binta Ba mu représenté ko. Sëriñ Géy moom it mi ngi ci jataay bi bu soxna Kinde Duudu. Seydina Omar Dem moom it mi ngi ci jataay bi. Imam Moussa Gueye, Imam Cheikh Tidiane Mbeng, Oustaz Cheikh Tidiane Ñang, Baye Katim Touré, Serigne Khalifa Sarr ñoom ñëpp ñu ngi ci jataay bi. Maam Maodo Ndiaye ak Maam Abdou Ndiaye di doom ci soxna Umu Xayri Si bu El Hadji Si Aminata ñoom it ñu ngi ci jataay bi. ba tey teewaayu Baye Habib Gaye ak Baye Abdou Kan ak Baye Mansour Mbay. Sëriñ El Hadji Ndiaye bu Njare Wàqi moom it jiite délégation bi jógee Njare Wàqi. Sëriñ Cheikh Tidiane Thiam moom it jiite délégation bi jóge Gànket. Baye Moussa Ndiaye bu Kel moom it teew na ci jataay bi. Colonel Malick Cissé di ministre conseiller moom it mi ngi ci jataay bi. Baye Pape Abdoulaye Fall moom it bu njàndaxum mi ngi ci jataay bi. El Hadji Jim Sarr jóge ba Tamba di mbokk mu am solo moo xam ne taxawaay yu am solo la def ci Tamba ñu koy seedeel sëriñ bi ngir yàlla ak yitte ngir yàlla ak cofeel. day wax sax ne bokkul ci daayira bi waaye dañ ne ko kenn gënu laa bokk ci daayira bi ndax am na koo xam ne ñi mu am te duñ njaboot ci liste nekk njabootu xol ñoo ëpp fuuf njaboot yi ñu bind ci liste. kon ñu lay seedal taxawaayam bu rafet boo xam ne taxawu na ko say njaboot. Cheikh Tidiane Diouf moom it bu Tamba. Délégation PUR bi nga xam ne moom la doyen Cheikh Tidiane Ndiaye jiite. soxna Ndey Kumba Diène, soxna Mboose Giro ak Pape Moussa Kane, docteur Pape Moussa Kane. Délégation Khalifa Ababacar Sall ñi ko jiite mooy Abdou Birahim Diop ak Khalifa Diène ak Babacar Diop ak Baba Thiam. ak sa beneen njaboot boo xam ne moom it teew na fi muy Baye Youssou Seck di jaraafu Yoof. mooy jaraafu Yoof waaye nee na li ko dàqal mooy ne mustarshid la taalibe Sëriñ Moustapha la. moom it nee na nga ñaanal ko ci yan boobu ñu ko yan ndax yow lay sago incha allah. bi ci desit ci remerciement yi ñu ne ñu ngi remercier le préfet monsieur Makan Mbeng nga xam ne joxe na instruction yi mu waroon a joxe yépp ba tous les services départementaux yi nekk fii ci Tivaouane exécuté nañ ko ci nam gën a rafete. waa police di waa sapeur pompier di Sénélec di Croix-Rouge di district sanitaire bi di Sen'Eau di Sonatel Orange di gendarmerie ñoom ñëpp njaboot yi ñi ngi rafetlu seen collaboration ba nga xam ne nii def nañ ko ngir yàlla ak jox journée tey bi réussite bi nga xam ne nii moom la am. su ko defee loolu daal sëriñ bi moo nekkoon kaddu yi Xaaju Maalik yóbbaale na njaboot yépp ñi ngi yeesal di beesal di feddali di ñaanal suñu capitaine yal na yàlla taxawu ko maam Cheikh Ahmed Tijani Sy yal na yàlla taxawu ko ci mission bi ak ñim ko bokkal yépp ba la turandoom waxoon ne du dog ila axirihi yal na yàlla mottali lépp ci seen barke incha allah. loolu rek moo nekkoon kaddu yi nga xam ne moom lañ doon joxe ñu wax tamit ne am na mbokk yoo xam ne ñi ngi sàkku jël tariqa bi ñeneen ñi di sàkkoo yeeslu yal na ñu yàlla boole yeesal ñun ñépp te yàlla tënkuñu te musal ñu ci dog ak lépp loo xam ne day dog yàlla ñu ci yàlla musal incha allah ci barke
barke bis bu tedd bi wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. leeral ay xibaar yu gaaw te wóor. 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 Ay reportage yu yéeme. Enfin prendre le temps de lire et de s'informer véritablement. Détente, loisirs, l'actualité. Ay xibaar yu wóor ak ay journalistes yu xarañ. Aimez l'actualité avec les plus belles signatures du Sénégal. Ay reportage yu yéeme. leeral ay xibaar yu gaaw te wóor. Enfin prendre le temps de lire et de s'informer véritablement. Détente, loisirs, l'actualité. Ay xibaar yu wóor ak ay journalistes yu xarañ. Aimez l'actualité avec les plus belles signatures du Sénégal. Ay reportage yu yéeme. dama ne télé bi ngeen doon xaar tàkk na de Leral TV 100% xibaar maa la ko wax nag télé bi fépp la yegg ci Sénégal de décodeur TNT ba nag ñu ngi canal 33. leeral ay xibaar yu gaaw te wóor. leeral ay xibaar yu gaaw te wóor. Enfin prendre le temps de lire et de s'informer véritablement. Détente, loisirs, l'actualité. Ay xibaar yu wóor ak ay journalistes yu xarañ. Aimez l'actualité avec les plus belles signatures du Sénégal. Ay reportage yu yéeme. dama ne télé bi ngeen doon xaar tàkk na de Leral TV 100% xibaar maa la ko wax nag télé bi fépp la yegg ci Sénégal de décodeur TNT ba nag ñu ngi canal 33. leeral ay xibaar yu gaaw te wóor. leeral ay xibaar yu gaaw te wóor.
Leral ay xibaar yu gaaw te wóor. Enfin prendre le temps de lire et de s'informer véritablement. Détente, loisirs, l'actualité. Ay xibaar yu wóor ak ay journalistes yu xarañ. Aimez l'actualité avec les plus belles signatures du Sénégal. Ay reportages yu yéeme. dama ne télé bi ngeen doon xaar tàkk na de Leral TV 100% xibaar maa la ko wax nag télé bi fépp la yegg ci Sénégal de décodeur TNT ba nag ñu ngi canal 33. Leral ay xibaar yu gaaw te wóor. Leral ay xibaar yu gaaw te wóor. Enfin prendre le temps de lire et de s'informer véritablement. Détente, loisirs, l'actualité. Ay xibaar yu wóor ak ay journalistes yu xarañ. Aimez l'actualité avec les plus belles signatures du Sénégal. Ay reportages yu yéeme. dama ne télé bi ngeen doon xaar tàkk na de Leral TV 100% xibaar maa la ko wax nag télé bi fépp la yegg ci Sénégal de décodeur TNT ba nag ñu ngi canal 33. Leral ay xibaar yu gaaw te wóor. Leral ay xibaar yu gaaw te wóor. Enfin prendre le temps de lire et de s'informer véritablement. Détente, loisirs, l'actualité. Ay xibaar yu wóor ak ay journalistes yu xarañ. Aimez l'actualité avec les plus belles signatures du Sénégal. Ay reportages yu yéeme. dama ne télé bi ngeen doon xaar tàkk na de Leral TV 100% xibaar maa la ko wax nag télé bi fépp la yegg ci Sénégal de décodeur TNT ba nag ñu ngi canal 33. Leral ay xibaar yu gaaw te wóor. Leral ay xibaar yu gaaw te wóor. Enfin prendre le temps de lire et de s'informer véritablement. Détente, loisirs, l'actualité. Ay xibaar yu wóor ak ay journalistes yu xarañ. Aimez l'actualité avec les plus belles signatures du Sénégal. Ay reportages yu yéeme. dama ne télé bi ngeen doon xaar tàkk na de Leral TV 100% xibaar maa la ko wax nag télé bi fépp la yegg ci Sénégal de décodeur TNT ba nag ñu ngi canal 33. Leral ay xibaar yu gaaw te wóor.